rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñu ko ñu leen di nuyu di leen siyaare jox seen wàccuwaay yi ñëpp di leen baal wax ci weeru koor tey nag ñu ñëw te yéen ci mbirum xam-xam boo xam ne fa doy waar muy mbirum rab jinne faj ko di lu yéeme te doy waar loolu te yombul te jafe maa ngi dégg tamit loo xam ne di si wax wuute ku ci mel ne sëñ Abdoulaye Diop Xaas mu naan ku leen di turloo deret ci mbirum jinne bañal déedéet nit ki li nga am dañ la ko nangul rab bu ñu ko dee turloo deret lépp ngir wàññi doole moo tax ngir mën koo jekku ndax nit sax am na nu muy mel il faut nga am la wàññi ci moom ngir gañe ko loolu moo war a rab ñu koy tural deret ngir bu mu jàpp ci loolu noonu ba tàmbalee concentré wu ñu fekk ko fi nekk ñu faagaagal ko pour dindi ko ci nit ki xam dafay dindi la waaye nit ki doone kenn du ko tural deret déedéet man rab dama koy tural deret ba jàpp ci wàññi ci moom doole ju bari war ko mën a gañe dindi ko ci yow mu set wicc su ma neexee dem mën naa ko bañ a tural deret sax dindi ko ci yow waaye boobaa gàllankoor bi ku nekk la mën a nekk waaye ñun dañ koy tural deret dindi ko ci nit ki ba mu set wecc insha allahu rabbi moom rab moom jinne ndax am na si rab yoo xam ne sax boo leen turalul deret wala nga tural deret lu si mën a doon it pour nga dindi leen di yomb ndax ñoom it dañuy jàng dañuy xam ne waaw suñu Abdoulaye Diop Xaas nag loolu mu wax ñun moom suñu kilifa la te nangul nañ ko léppam waaye na xam ne mbir mu nekk nañ koy liggéeyee waaw te it ñu ngi ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mu ngirum yokk awra loolu moom suñu borom ñun jagleel nañ si lu bari dégg nañ tamit ci yenn kilifa yi ñu naan am na ñu naan amul waaye loo xamul da nga naan man mënuma ko waaye doo wax amul waaw ñun moom mën nañ ko te képp koo xam ne dina si dara rek war nga ci sikk saakar da nga ñu wan leen ne am na ndax xam-xam lépp ba am loo xamul nag da nga naan xawuma ko waaye doo wax ne mënuma ko waaw ñun loolu képp ñoo ne dawal firnde ne am na liy may kàttan nag lépp ndax xam alxuraan lépp ngi ci suñu borom daa wax ne lépp ngi ci bàyyi ma ci dara maa farat naa fii kitaab mi sëy loolu alxuraan wax lépp ngi ci téere bàyyi ma ci dara kon ñàkk xam mooy war a ngaan amul waaye ba xam-xam bëgg naan man xawma waaye am na lépp ñëw ci ñu nit moom lépp loo bëgg ci mbirum yokk awra muy awra wuy dellu wala awra wu gàtt dinañ la xamal ne lépp am na incha allah rabbi dina la woon firnde yu wóor firnde yu leer nañ incha allah rabbi yëpp ñëw fii lépp loo bëgg ci mbirum ñaan incha allah di nga xam ne suñu borom maye na muy ñaanu kurus muy ñaanu lépp am nañ ko ndax ismullahi ahsan nañuy doxantoo boo xam ne néew na ñu ko yor donte ay xel lañ addi tuuti na waaye ñu ko yor bëriwuñ kon ñu ngi leen jégaluwaat bu baax di leen baal àq di leen baal àq di wax ne képp koo xam ne daal am nga yitte yu mën a doon te bëgg mu faju ci lu gaaw incha allah bu ñëwee fii lépp loo xam ne xam-xam mu ñuul da koy def mu gaaw mën nañ ko def ci alxuraan mu gën koo gaaw mu gën koo jàpp gën koo dëgër incha allah rabbi wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh